barakaatu mbokk yi ñu leen ziar wala ñaan leen jàmm yeneen ci Xibaar TV ñu ñëw ci xibaar yi ñi ngi ci vendredi 18 octobre 2024 minuit 22 ñu ñëw ci xibaar yi. Élection législative 2024 ñii di waa CNRA war ñoo def tirage au sort boo xamante ñu ngi ko jëmale ci listu candidat yi nag ñi ngi toll ci 41 candidats nga xam ne déclaration bi nga xam ne ñu ko daan def fële ci RTS ren nañ ko yokk 2000 la daan waaye 3000 moom lañ ko mujjee def loolu nag dañ ko amal ci 24 octobre bii ñu jëm fële ca Kaolack ci dëkk bu ñuy wax Kër Soose benn set place boo fa faat benn jeune bu am 24 ans 27 place moo ko rey fële ci Kër Soose la xewee. lu jëm ci wàllum surveillance frontière yi gendarmerie nationale ànd na ak Union européenne signé benn convention pour xeex criminalité bi nga xam ne moo am ci frontières yi nga xam ne dana renforcer surveillance bi ci frontières yi bu baax a baax ba nga xamante ne si moo am ca fële ca Bakel département de Bakel fële ba nag am na benn xale bu am juróom-ñaari at boo xam ne def ca lëpp waaw comme nga xam ne fëlëf bi buñ tàmbalee ba léegi kenn moo ci ñàkkagul bakkanam muy xale bu am juróom-ñaari at te dafa lëpp loolu ma nga xewee ca Kidira ca département de Bakel. Mamadou Moustapha Njëkke Saare moom nag mi ngi wax ne Macky Sall dafa war a présenté boppam baalu askanu Sénégal ci bilan bi nga xam ne def na ko fi bilan bu ban bi nga xam ne def na ko fi da ci war a baalu sénégalais yi nga xam ne 80 morts moom Macky Sall def na ko ci bilan kon nag daa fa war a baalu askanu Sénégal moom Moustapha Njëkke Saare moom moo xam li immigration clandestine am na benn gaal boo xam ne teeri na fële ca île bu ñuy tuddee Hero fële ci Espagne li ci nekkoon nag téeméeri nit ak juróom-ñaar fukk ak ñeent ñoom ñoo ci nekkoon amoon na ñeenti jigéen am na 9 mineurs ñoo xam ne majeur gun mi ngi xew tey jeudi 17 octobre législatif 2024 lu toll ci 300 cartes d'électeurs ma nga ca ambassade bu Sénégal fële ca Gambie waaw lu toll ci 300 cartes ko loolu bëri na. Macky Sall nekkoon fii ancien président bu Sénégal écarté nañ ko ci lu jëm ci conférence Columbia University Macky Sall nag écarté nañ ko ca lu ko waral nag mooy kii di Oumou Diallo te mu bokk Pastef moo sàkkul loolu nag koo xamante ne si li mu rey ci ay nit toll nañ ci juróom-ñett fukki nit tëj lu tolloog 2 junni nit ba pare dàqoon élection yi ak chiffres yi nga xam ne Ousmane Sonko tuumaal nañ ko bu yàgg moo tax waa Amérique ne ko jéggal nañ la ndaw si porté combat bi nag buñ fàtte ne Pastef la bokk loolu nag mi ngi waroon am le 25 ak le 26 Macky Sall kon mujj nañ ko jéggal